Assalamualaikum sunu mami ñu ngi leen nuyu bu baax da dañuy waja dem ben voyage dañu ñewon fi pour sakku ci ay ñaan da ragal wax ko dama ragal kay dama ragal c'est ça avoula ki tu mazi nga nek stade mak yow li sa xel mi kan moko ci def gis nga fi ma nek fi la bëgg nga nek fi wok li ñi noy mag yow da na yakar ni europe mo gëna fess bu fekke da ngeen bëgg de dem le Saya tak tahu foralan. Tapi ni fibanya dia sedesen. Ah, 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 Mais li tax nga non wax bu ñu ñew tamit li la xolal li ma ma déwé Sénégal mo mu gëna bu doddi ma ngi ni bu ko ba ngi ni bu yex sinañ ba paré boy Si jamais tu conduis le bateau et t'emmènes toi et ton ami Je suis pas capable de conduire ces grands bateaux là Il y a beaucoup de personnes il y a des vies il y a des enfants C'est nous Ah lo xew Dama na la duma gisu ci sama yaay Dama bëgg na gisu sama yaay nako mu baal ma ak dama nam sama yaay ñu bal ba ak ka yalla da ya capitano